lan la waaw lu xéré ni barki ya amé ni dal waaw ñu bokk jéy mo waaw moom sama xarit la yàlla moom dafa bëgg barki Serigne Touba baax loolu gën yaru lépp a jub kon Alaaji Maalik jàng ba rëy Sall
normal gis yaa ngi nii ñaari junni yaa ngi ku lëmbagu normal man ngaa jàll ba Caaka Njaay na leer lëmbal gi dama bëgg lëmbal gi mu doon yëfu noobul waaw yëfu noobul yaa ngi toog li yaakaar naa Madala ak Ana Seck ak Jatu ni mu wàccee baax Ana Maguette Ana Seck ak Jatu ak mu leen gënal lii di baas lii di 16 lépp lu fi dee ñoom ñoo koy rey waaye nee na ñoom li ci seen xol yàlla xam na ñoom xam nañu ngeen ànd naw la ñoom ñoo yëkkati 75 000 francs ku nekk 25 000 francs daal di la koy ndawtalee te nag ma ñëw gars yi te nag ñoom li ñu la jox wax dëgg yàlla xeeb nañ ko lool nee na ñoom buñ sonoon lépp loo xam ne dina ay ci xew bi ñoom ñoo koy def li ngeen def nag jëf ju rafet ngeen def vraiment ndax xam naa dafa ma ñu seen yéene ànd a bokk ndey yéen a bokk baay bëggante ànd nawle yéen a ngi dégg yàgg ànd di réunion kii naa ñaareel laay doon kii naa ñetteel laay doon léegi ko yàgg di réunion dafa yàgg ci yéen te àdduna lépp lu waay gëm ak lu waay di ñaan loolu la yàlla di may. góor mooy loolu dëgg yéen ñaar ñetteel kon nag 75 000 yaa ngi nii Maguette am kaay ku may nangu. góor loolu la ñuy def. tawtal Maguette ak Ana non maa dalaa bëgg ak Ana ak Jatu ñoom ñoo ndawtal Maguette ku ne 25 000 mu 75 000 30 waaw 40 50 70.
tuuti rek dinañ la ay dindi leen yàquwaat na def leen ko nii ëpp leen ko ay waay ak avancé ñëwal waaw ay voilà